jërë ngeen jëf suñu mbokki téléspectateurs yi ñu baaxoo di ñuy suivre seen site internet Bass Thiam bu Louga xam ngeen ni mbokk yi nii rek lañ koy defee saa su ne nekk si reportage yi nga xamante ni par rapport ak Grand Prix entreprise junior bi nga xamante ni participants yëpp dañuy ñëw seeti leen xool si ni ñu toogee xool itam également aussi tamit si yitte yi nga xam si ci la ñu nekk mais également aussi tamit di nuyu suñu mbokki téléspectateurs yëpp mais di nuyu suñu gan gi nga xam si am nañ ko tey mu tudd Ibrahima Ndiaye Sow gars yi nag nee nañ gën nañ koo xam si Sidi Sidi moo tax bi ñu ñëw fii bu ñu waxul woon Sidi duñ la gaaw a gis alors mi ngi noonu nekk un jeune bi nga xamante ni jeune bu dynamique nekk ADC ñu gën koo xam si agence de développement communautaire alors mi ngi noonu nekk également si moom tamit vraiment parcours am dafa riche nekk car macha allah nekk également aussi tamit technicien agriculture également aussi tamit nekk aussi tamit commissaire mouvement associatif nekk ca commissaire des éclairages de Louga xam nga ni itam tarkal ndaanaan nga kon mi ngi noonu kooku lañ fi am mbokk yi tey ganu bis bi nekk également si tamit loo xam ne si dañ koy def entre guillemets muy en même temps nekk comédien bi nag danañ ci dugg parce que CV bu riche boobu nan la ko nit mën a amee ba pare ñu ni comédien kon donc kooku dañ koy apostrophier si kanam tuuti rek ñu ñëw wàcce ko waxtaane ko ak moom Ibrahima maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay ziar ñu ngi lay fay. mbaa yaa ngi am jàmm bu baax alhamdulilah macha allah ñu ngi tey Grand Prix junior entreprise ñoo ñëw seet si la. war a xool sa entreprise ni nga toogee d'autant plus si compétition bi nga xamante si bu am solo bi ñu war a amal le 21 au centre culturel Demba Diop de Louga. en tout cas gis nañ ne bokk nga si biir tey itam tarkal la xeebuñu la. alors noo gisee Grand Prix entreprise junior. waaw en tout cas c'est quelque chose bu extraordinaire bi nga xam ni. dana may la jeunesse locatoise benn opportunité pour que ñoom ñu wane seen bopp. benn opportunité bi nga xam ni dinañ leen ñu xam ni exactement am na ñu nekk seen ginnaaw. di leen bàyyi xel. ñun ñëpp gis nañ période yi nga xam ne ci gannaaw weesu nañ ko. avec situation économique bi Sénégal bi demee. jeunes yu bëri dañoo jël initiative de dañuy dem ci mbënd bi maanaam jël gaal yi. am ñi nga xam ne nag comme suñu genre yi dañoo préférer toog fii. investir ici au niveau de notre localité. si somme bi lu mu tuuti on peut en faire quelque chose. am ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon suñu ginnaaw nakati di ñu xool di ñu bàyyi xel. organiser lu mel nii ça man je dis c'est extra et c'est quelque chose bu extraordinaire. Voilà donc nga nekk un jeune bi nga xam ne comme ni nga ko waxee bu ne Louga xel yëpp dem ci immigration. te en plus muy li nga immigration bi nga xam ni kenn nammu ko ci jeune. muy immigration clandestin. alors yooyu yëpp nga fab ko wan ko gannaaw nekk koo xamante ni ci biir Louga yaa ngi insérer sa entreprise. di ca yëngatu ana yan jafe-jafe ngay jànkonte ak sa entreprise boobu. waaw merci beaucoup toujours suñu entreprise bi nga xam ne ñi ngi ciy yëngu ginnaaw suñu activité développement communautaire. mooy suñuy yitte yi nga xam ne dañ koy jël def ko pour le développement de la commune de Louga. en dehors loolu am nañu activité professionnelle comme ni nga ko waxee li tourner ci wàllu élevage surtout ci aviculture. parce que bu njëkk loolu la woon dañ nekkoon rek ci yar ginaar yi en petite échelle muy dem di màgg ba yàlla mi ngi koy defar sutura. ba ci kaw loolu jënd nañ fi ay terrain pour gën koo yaatal. wut nañ fi yeneen sites yi nga xam ne ñu ngi fay def produit bi. ci kaw loolu jënd nañ fi terrain pour gën a yaatal mbir mi. en même temps wut nañ yeneen sites yi nga xam ne ñu ngi fay def activité bi. mais activité bi surtout en aviculture dafa nekk benn secteur ba nga xam ni macha allah dafa sew te comme Louga ni ñu koy waxee rek léegi ñiy yar dañoo bari. ci problème yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel souvent écoulement bi dafay jouer tuuti problème. beneen bi aussi mooy pandémie yi nga xam ne ñu ngi fi jaar comme bi jaar rek yàggul dara ci waa avant Korité bi. moom mooy grippe aviaire bi fi jaaroon. ba xawoon na indi quelques complications. waaye teewuñu ñun am nañu benn objectif ba nga xam ne bëgg nañ ko atteindre. yooyu yëpp mettroon nañ ko en place. en tout cas problème yi ñu ngi fi mais toujours dañ koy continuer pour mën a continuer ci suñuy bagage. ok grippe aviaire boobu laal na leen. waaw laal nañu mais pas beaucoup tuuti rek. parce que par exemple bu ñu dugaloon 100 sujets 28 yi. jël nañ ko. dafa dee ci grippe bi quoi. mais bon suñu borom mooy dogal loolu parce que daan na neex bu nekkee benn yoon mu naqari rek bon dañuy encaisser rek. di profiter ci occasion boobu di jaajëfal bu baax a baax ak di ko massawu notre frère As Diobé Sylla xam nga ni moom tamit grippe aviaire boobu jaar na fa am na lu mu fa yàq lu bare bari di tàllal loxo état bi rek mu gën a bàyyi xel sunu frère boobu c'est un jeune aussi de Louga. kon aussi tamit xam nga ku fab sa alal di ko dugal ci lu mel noonu tàbbi ci sa kaw ki mën a ñaan day ñaan ki mën a dimbali day dimbali mais ki mën a fab alalam def ci yow ngir nga mën a
nga delluwaat sa la nga nekkoon aussi dafay am solo. alors Grand Prix entreprise junior bi nga ko déggee ana naka nga def ba participer si loolu ak concept bi nga xam ne le président conseil départemental le vice-président par le vice-président Badara Sambou dindaanaan organiser ko c'est une première au Sénégal alors bi nga ko déggee ñëw participer ci lu mu def si yow. macha allah en tout cas comme ni ñu koy waxee rek ak conseil départemental depuis comme bi ñu nekkee xale dañoo nekk ci développement communautaire. avec. depuis bi ñu nekkee xale. dañoo nekkoon ci développement communautaire bi ñu amee juróom-benni at. ci avec l'association des éclaireurs du Sénégal. bu groupe local autonome de Louga. mu amoon ay responsables yu macha allah. yu reconnaître suñu personnalité. yu reconnaître suñuy valeur yar ñu tàggat ñu ci loolu. ba ñu màgg tey nekk nit ki. ci kaw loolu nag mën nañu wax orientation boobu moo ñu poussé. ba ñu nekk benn agent de développement communautaire. bépp jeexital wala bépp problème ba nga xam ni gis nañ ko fii Louga ñu dañuy ñëw taxaw xool nan lañ ciy indee ay solutions. à travers les mariages d'enfants à travers les grossesses précoces à travers juste pandémie Covid-19 boobu nekkoon fi. et aussi tuberculose macha allah ñu ngi ciy def ay jéego yu baax. nos postes de santé. mais ci activité Covid-19 boobu noonu ñu doon def tournée nationale. si la ñu amoon accompagnement bu conseil départemental léegi. si benn bi ñu invité woon président Badara mu ñëw bi mu paree muy def benn discours si la jàlle la waale information bi ci nit yi ma ne man de au-delà de mes activités damay yëngu ci wàllu aviculture maanaam yarub ginaar am naa ci appui ANPEJ moom mi nga xam ne ñoom ñoo ñu jox formation en technicien aviculture et aussi niñ ci yaroo parce que dañoo nekk benn jeune ba nga xam ni ñu yaru ci biir ay yar ñi nga xam ne dañuy yar ñi dàq yar ci Louga ok loolu bi mu paree ma ne non pourquoi pas man secteur bi nga xam ni nekk naa fi te maa ngi ci doon fowantu ñu formaliser ko te yàgg nañ koo def ñu formaliser ko daal di bokk ci entreprise ci kii bi ci Grand Prix bi macha allah noonu lañ jotee information bi ñu duggee ci noonu mais gis nañ bu baax a baax conseil départemental ni nga xam ne mi ngi koy accompagner Louga man moom maa ngi koy gis parce que je suis dans le développement communautaire damay fréquenter les centres culturels damay fréquenter les CEDEPS de Louga macha allah même le président Mbéri Sylla suñu programme Covid-19 bi ak tamit activités yi nga xam ne ñu ngi koy mëne yóbbu woon na ko au niveau de l'assemblée générale sax bi pandémie bi ñëwee ku ci nekk toog sa kër ku ci nekk di kii ñun les acteurs comédiens on s'est dit qu'est-ce qu'on peut faire d'accord def nañ ay dons de masques def nañ ay dons de gel def nañ dons yooyu yëpp mais ñu ne pourquoi pas ñu xool quelque chose bi nga xam ne dañu ko def pour éveiller un peu la communauté si lañ toog waxtaan avec Grand Lébu Ndoye je le salue de passage macha allah ñu ne pourquoi pas ñu jël Covid-19 ñu yóbbu ko tribunal ñu juger ko après si lañ xool macha allah c'est un grand metteur en scène mu jël mu accompagner ñu pour si lañ foofu nag si lañ tegee woon Covid-19 et ses alliés à la barre macha allah je joué le rôle de Covid-19 parce que bi mu defee casting bi xool na ku ci nekk personnalité bi nga xam ne yow moom nga gën a jege parce que Covid-19 à un moment donné da doon wax ne moom nakati problème bi du moom mais nit ñi la il faut que ñu xoolaat suñuy comportement il faut que ñu bàyyiwaat suñu dëgër bopp beeg yooyu noonu comme man identité boobu laay doxal ci société bi di def des causeries des mobilisations sociales pour que population bi ñoom ñu mën a bàyyi xel suñuy comportement ak ni nga xam ne moom la ñuy doxee ci société bi laa nag ñu ne non yow yaa war a gérer Covid-19 bi laa nag si la identité Covid-19 boobu ñëw bi ñu paree activités yi doon def benn fële nu mu tudd sax c'était à Rufisque président Badara mu ñëwoon accompagner délégation Louga en tout cas c'est quelque chose c'était première c'est quel Badara président vice-président conseil départemental ok vice Badara Samb le coordinateur en tout cas macha allah mu accompagner ñu ci programme boobu foofu nag la jëloon micro mu wax le programme ma ne comme man dama nekk ci domaine aviculture bi pourquoi pas li nga xam ne maa ngi koy yëngu di ko mettre en place mu nekk tamit benn plan d'action bi nga xam ne visé nañ ko d'ici 2026 ñu proposer ñun suñu projet parce que bindoon nañ ko lépp defoon nañ ko lépp dañ ko jël rek ñu dugal ko après bon ñu xaar mais keroog bi ñu woowee bi ma partagé information bi ak non directeur rek ñooñu noonu dañ noo bett ñu parce que dama cee nekk waaw macha allah avec beaucoup d'amis macha allah ñi ngi ciy liggéey bu baax a baax ba si lañ dem ba jënd ci terrain ba wut ci ay moto jakarta yi nga xam ne ñi ngi daw ci réew mi ci dëkk bi ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ko ciy def en même temps suñu yeneen morom di ci gis seen bopp ñun tamit ñu siy gis suñu bopp waaw macha allah
en tout cas c'est ça. moo tax ñu ne lii moom il faut que ñu bokk ci. il faut ngeen bokk ci. alors Sidi la ñuy wax mais dañ ne Ibrahima Ndiaye Sow. voilà dama gis ne si biir wax ji il faut toujours da ngay wax ñun alors ndax Sidi dafay travail individuellement ou bien Sidi dafay travail avec collectif. ok bon je travaille en partie xëy na nit ñu yaree la. moo tax ñu naan ñun parce que l'entreprise espace de loisirs socio-éducatifs et de développement intégral. C'est une association. Je suis le président. Oui. C'est une association ba nga xam ne dafay def loisir. dafay def développement intégral. parce que à un moment donné dañoo gis ni ñun avec nos organisations. boo xoolee yu bëri c'est au niveau national. te pour ñu def des activités dañuy def plan d'action proposer ko au niveau national. ñoom en retour ñu retourner ñu def seeni input am yenn activités yu ñu génn ak yooyu te comme j'ai l'habitude de le dire. d'accord dañoo jàngal suñu article l'éclaireur n'a qu'une parole, l'éclaireur est loyal et généreux. bu ñëwee ba ci set ñun l'éclaireur c'est obéir mooy maanaam structuration ni mu taxawee bu dee dafa am njiit am ku ci topp référent ramben comme suñu appellation le président le secrétaire et le trésorier après ñu ñëw ci commission yi c'est le président la personne morale de l'organisation. léegi moom li mu proposé ñun en retour même boo ci d'accordul da ngay obéir aux décisions du groupe. mooy maanaam li ñu wax mais dafa am yenn activités yi nga xam ne ñun dañ ko bëgg a mëni fii nii Louga. mais duñu ko permettre. léegi si kaw loolu si la ñu mettre woon en place benn association bu tudd noonu espace de loisirs socio-éducatif et de développement intégral. bu am ses papiers juridiques. léegi ñuy dem di dem ñu war a defar. Toujours les idées mi ngi ci man ñu ne pourquoi pas avec association bi on ne peut pas faire d'activité génératrice de revenus lu mën a génne xaalis association da koy tere ñu ne pourquoi pas ñu mettre en place benn GIE pour ñun ñu mettre benn start-up de 5 personnes di dem mais amuñu woon pour defar GIE et les idées c'était moo idée yaa ngi fi bëgg nañoo dem ñu ne pourquoi pas ñu commencer avec les moyens du bord si lañ mettre en place le projet espace agrobusiness ñoo ko bokk. noonu la liggéey ngeen ko tuddee ñoo ko bokk. c'est Sidi le président. mais mën naa wax ñi nga xam ne dañuy liggéey noog ñoom. sont des collaborateurs. parce que ku ci nekk est autonome. kii bu amee ne xam-xam gis ni moom dafa bëgg transformation produits locaux. ñun dañuy ñëw ñu jàppale ko. comme atteindre objectif boobu noonu. kii dañoo gis ni dafa bëgg a def basket. ñu ñëw ànd ak moom à travers Laïfal Basket School. on est partenaire. Taekwondo avec Diba on est partenaire. Birahim avec les coutures on est partenaire. ñu jéem a xool naka lañ koy defandoo ensemble. mais le projet bi nga xam ne dugal nañ ko. c'était pour le technique l'aviculture maanaam yarum ginaar gi. ñu yaatal ko di ci jaayaale élément ak yooyu noonu ba toujours mi ngi nekk en cours de construction. cantine bi sax ñi ngi nekk nii di ko defar benn ku jigéen moo ko yore ku tudd Soda Dieng. mais en partie ku ci nekk est autonome. et toujours macha allah ak tonton Makhtar Sow mu jàngal ñu bu baax gestion financière. naka la ñu war a mën a gérer suñu entreprise ba duñ ci am benn problème. ku ci nekk la nga ca am da nga ko ca am. depuis 2019 si lañ ko mettre en place. ba tey mi ngi dem ñu ngi nekk nii en cours. Gadel ñëwoon na fan yee jàppale ñu macha allah si toujours ci ginaar yi. pour que ñu gën a jëm kanam. en partie c'est ça. ok tey ban message nga am pour état jàppale ko la jeunesse du Sénégal particulièrement Sidi Ndiaye. macha allah question boobu nag moom. comme li ma koy wax rek fi ma yaroo surtout ci développement communautaire. Barki démb il y a presque 5 jours on était au conseil départemental avec plan international mu organiser woon benn activité avec les conseils communaux de la jeunesse yi nga xam ne dañoo nekk ci 11 ci département bi les 11 communes du département plus ceux de Louga léegi ñun on était invité en tant que le membre de l'alliance des organisations de jeunes du Sénégal section Louga pour les droits des filles bi nga xam ni plan international moo ko mettre en place on était là-bas les autorités étaient là-bas ñu may ñu benn occasion ba nga xam ne dinañ mën a def suñu plaidoyer à travers l'autorité wax ak ñoom quel est notre problème vis-à-vis les autorités ñoom nee na ñun duñ ñëw autorité yi loolu la ñu wax nee na ñun la jeunesse duñu dem ñoom ci biir ci autorité bi moo tax ñun tamit jeunes yi ñu ne autorité bi moom lijjantiwuñu ñu ne il faut aller vers l'information. C'est normal. C'est ça qu'on dit toujours il faut aller vers l'information. ma ne ka d'accord man maa ngi dem vers l'information parce que avec ANPEJ j'ai eu à bénéficier mon permis de conduire c'est état moo ko defar dafa lancer offre ma proposer dugal sama CV ñu jël ma pour ma mën a bokk ci formation bi pour am sama permis de conduire
lancé tamit formation en technicien aviculture bi ma proposé dugg ñu woo ma tamit ma ñëw participer man ak suñu yeneen naataango ak yeneen ñu ne kon ñun ñu ngi dem information vers l'information mais ceux ñi nga xam ne demuñu vers l'information état doit faire benn quelque chose bi nga xam ne dafay permettre jeune bi di ñëw commencé na ko avec les pôles emploi jeune bi nga xam ne dafa soxla des informations sur l'entrepreneuriat dafa bëgg emploi dafa bëgg financement dafa bëgg accompagnement même psychologique avec KOSP fu ñu dem mën na fa dem mais ñoom tamit dañoo war a mettre en place des stratégies communautaires bi nga xam ne ñoom dañuy dem ci jeunes yi parce que nit ki mënut a dem ci lu mu xamul mënut a dem ci li nga xam ni yëgu ko sax son existence par exemple am na benn waaye bu tudd Paul bu nekk États-Unis man est-ce que xam naa kooku ci lu muy yëngu pourtant mën na am benn occasion bu ñu tasante ñun ñaar rek commencé fa di def benn liggéey ba nga xam ne macha allah muy jëriñu ñëpp man gaal foofu laay waxee surtout aller vers l'information ñoom nañuy wàcc di waxtaan ak jeunes yi di créer synergie boobu parce que ñi ngi koy def mais dañ koy def ak suñu yaay yi d'accord je ne sais pas avec les programmes ñi nga xam ne ñoom suñu yaay et aussi avec les jeunes filles lu bëri ñoom lañ koy defar mais les jeunes garçons ñoom moom en partie sont laissés en rade boo xoolee exemple Louga non ils ne sont pas laissés en rade dans le cadre général mais dañ leen a bàyyi quoi noonu en partie boo xoolee Louga à part les activités yi nga xam ne les jeunes entrepreneurs dañ leen di wàññi y a que des conducteurs de Jakarta mais pourquoi pas ñu jéem a xool parce que Jakarta liggéey la c'est du service secteur transport la ne te mën na yokk gis naa fi ay jeunes yu dawal Jakarta ba yoree taxi ba tukki gis naa fi ay jeunes yu yore Jakarta di yar seeni xar yëpp mais pourtant bu ñu leen formaliser lee danañ gën a dem ñun gaa en tant que organisation de jeunes ñi ngi def suñuy wareef mooy maanaam di wàcc ci communauté bi di leen informer accompagner nañ ay jeunes yu bari pour que ñu am seeni récépissé associatif accompagner nañ te comme ni ñu koy waxee rek am na ñi nga xam ne ay prestataires lañ dañuy laaj 25 000 wala 12 000 francs wala 13 000 francs pour te mettre pour ñu defaral la sa récépissé association ñun avec 3 000 francs parce que timbre yi moom mënu mu dee kaay jëndal ko sa bopp mooy les 3 timbres fiscaux yi nga xam ne moom moo war a dem ci statut bi les 12 000 francs wala 25 000 francs avec tribunal pour que nga mën a am sa registre de commerce ak sa NINEA on a ces informations et on partage ces informations foofu moom développement communautaire bi la mais li jëm si su wàllu entrepreneuriat bi nga xam ne ñun moom la ñuy dox mu ñuy may koom ñu koy gérer suñu bopp di dund ba jaral lu ñu dem ne dañuy dem tukki parce que am nañ ay opportunité avec nos organisations bi ñu nekkee booy dem nañ fi Finlande dem nañ fi Toulouse Côte d'Ivoire récemment rek laa fa jógee avec UNICEF benn programme pour représenter le Sénégal mu nekk des trucs yu extraordinaires yi nga xam ni mën nañ opportunité boobu noonu au Côte d'Ivoire sax bi ñu fa demee gars yi dañu doon invité waat pour ñu ñëw ñu ne capacitation bi nga xam ni ci jeunes sénégalais yi am nañ ko ci wàllu développement communautaire ñoom dañ koo manqué léegi pour que ñun pourquoi pas ñu ñëw foofu ñu kii macha allah c'est état la seen état bi ñoo ñu woowoon foofu ba du ñu proposer ñun jeunes sénégalais ñu toog foofu mais man de dama ne man naa toog Louga ba ci kanama ba def li may def ba atteindre sama benn objectif ba pare su may génn ma daal di génn en partie loolu la boo xoolee ñi ma màggandool ñëpp dans nos organisations ñi ngi fële ñi ngi Europe ñi ngi seen entreprise yi ñi macha allah mais comme li may wax rek man yàlla moo ma nattu dëj ma fii Ñambur capitale culturelle du Sénégal comme way la ba nga xam ne dañ koy wax loolu moo ñuy pousse tamit pour que ñu nekk acteur comédien bi di mën a jàllale les informations ndeysaan suñu mbokki téléspectateurs yi ñu baaxoo dañu suivre seen site internet Bass Thiamb Louga xam nga ni ñoo ngi fii tey si Artillerie Nord seet si fi nag Sidi Ndiaye ñu gën koo xam si Ibrahima Ndiaye Sow ñu gën koo xam si Sidi lañ ko gën a ràññee alors mu nekk agent de développement communautaire nekk aussi tamit technicien en agriculture mais aussi tamit nekk aussi tamit si mouvement associatif nekk ca le commissaire des éclairages de Louga xam nga ni kooku ndaanaan la dégg ngeen ni mu wax génn na réew mi si ay yoon dem na fi Finlande dem na fi Toulouse dem na fi Côte d'Ivoire si sous région bi dem na ci fu nekk alors dégg ngeen ni mu développé lu am solo aussi tamit dégg nga bi ma ko présenté léegi nee na Sidi Ndiaye comédien xam nga ni CV bu ruus ci boobu ba pare wëlbati ko ñu teg ci comédien maa ngi koy doog a soxla nag comédien bi ban inspiration nga amoon si Covid-19 bi alors ba tax nga defoon déguisement bu am solo boobu nga xamante ni partout dans le monde ñëpp a ngi koy seetaan. macha allah comme dañoo nekkoon au moment de crise ñu nekkoon ay association à Fulaar les éclaireurs les pionniers
MOSDEL CVAV les associations beaucoup d'organisations ku ci nekk di jéem a xool moom sama mbokki artisans yi dégg nga koŋ ah sama mbokki artisans macha allah ku ci nekk si ñun di jéem a xool qu'est-ce que lan la war a mën a apporter pour xeex Covid-19 bi en premier lieu ñu ne dañuy def ay cotisations def tamit ay demandes de soutien di def ay masques pas masque yii nii nga xam dañ ko doon jënd ci pharmacie nga nekk AGT la mais dañ doon construire ay masques suñu yenn copains yi nga xam ni ñoom dañoo nekk ay tailleur ñu jënd ay tissus ñu jox leen ñu defal ñu ay masques. ci masques yooyu nag ñu jël di ko partager communauté bi ànd seeg le préfet. ñuy dem di dem ñu jékki-jékki toogaat ne pourquoi pas qu'est-ce qu'on peut faire parce que nee nañu ñun ñëpp nañ toog seen kër. nee nañ bu kenn rassemblé wu. nee nañu. léegi nous qu'est-ce qu'on peut faire pour sensibiliser la population clé. parce que ñi ngi takk suñuy oto di wër ci dëkk bi. di leen wax naan leen toog leen ànd seeg tonton Ndiaye bi dëkk Mbaye Ndiaye tonton Mbaye Ndiaye. ànd seeg moom macha allah di wax ak waa communauté bi di wax ak waa Louga mais affaire bi continuer mais ñu toog ba benn instant ñu ne jeunes yi ñoom ñooy transmettre le maladie bi Covid-19 bi. jeunes yi ñoo koy transmettre te ndax ñoom ñooy dem. ñooy génn mag ñi ñoo gën a vulnérable mën na dal jeune ba mu jeex te dara du ko dal ñu ne non il faut qu'on fait quelque chose ñu toog discuter autour de Grand Lébou ce grand metteur en scène là macha allah di ko saluer de passage Lébou macha allah mu may ñu opportunité boobu ñu toog mu jàppale ñu mettre en place ce sketch ce théâtre de sensibilisation de 1h45 sur scène lu nga xam ne mu nekk ñuy répéter matin guddi soir yëpp moom il est tellement disponible mu accompagner si macha allah ginnaaw bi mu defee casting ba pare si lañ nekk Covid-19 bi ñëw toog pour jàllale ay xibaar la communauté pour que ñoom ñu dégg exactement qu'est-ce qui se passe réellement dans la société parce que boo xoolee thématique bi dañoo jël Covid-19 yóbbu ko mais dañoo présenter Covid-19 li nga xam ni def na ko ay mag ak rakk yu bokk benn néeg yeewandoo ñu ne bu kenn joxante loxo ay mbokk sa mbokk ñu ne bu kenn joxante loxo parce que mën nañoo transmettre feebar bi sa kër dëkkandoo bu nekk fii am ku fa dee sañoo dem si dëj bi mais mën nañoo dem mais lii dafay war a jugee parce que ñun Sénégal xamuñu loolu mën nga dem Europe comme li ñu lay wan ci télé bi koo xamoo ko da ngay gis ne yow amoo sax fooy dem bu naaw boo génnee dem si soirée si yooyu noonu mais après amoo feneen fooy dem mais Sénégal ñun xamuñu loolu fii mooy dëkk bool dof fii mooy dëkk sa gàlle laay fanaan tey amul problème surtout Louga mu nekk kër gi nga xam ne foo dem mën nga fa lekk foo dem mën nga faa naan ñu xamuñu ci loolu noonu mais ñu dem benn instant rek ñu bëgg ñoo arrêter loolu léegi ñun jeunes yi ñu ne qu'est-ce qu'on peut faire si lañ def une semaine de riposte contre Covid-19 ñu ànd see gouverneur macha allah mu accompagne ñu si ak ministère de la jeunesse taal moom fi nekkoon boobu macha allah ñu accompagne si après nag ñu ñëw ne xaaral il faut que ñu jéem a xool def lii moo ci indi bi lébu jëlee présenter projet bi ak les autorités macha allah ñoom ñu nangu ko ñu autoriser ñu nekk au niveau du centre culturel on était 12 personnes à jouer cet spectacle de 1h45 macha allah objectif bi lenn la woon rek ñu sensibiliser la commune ñu def ko Louga nag macha allah mu réussir daas gis ko direction des arts daane pourquoi pas ñu def ko tournée nationale si lañ nekkoon nag wër Sénégal gi yëpp ànd seeg nag le conseil départemental macha allah mu accompagne ñu si de A à Z ci transport bi ci logement bi bu ñu demee ci location bi même dañuy ñibbi si ñu yëkkati benn wecc ci jox ñu ne ñoo jënd leen sëriñ ngeen yóbbaale seen kër. voilà sama cappaandawu question moom mooy ban message nga am tey pour la jeunesse sénégalaise. pour la jeunesse sénégalaise information wala message bi nga xam ne bëgg naa kaa jàllale. mooy nañ gëm suñu bopp. très bien nañ gëm suñu bopp. ñu être nag des responsables des personnes saines et propres dans nos corps dans nos pensées nos actes surtout nos actes parce que l'immigration clandestine suñu moroom yi bëri ñi ngi dugg ci gaal gi am na ñuy rëcc mais am na ñu bëri ñi ngi des ci biir ndox mi am na ñu bëri amuñu ci ñoom benn information am na ñu nekk fii nii ngay jàkkaarloog ñoom ñu am problème psychologique te doo ci mën dara ci côté boobu noonu moom nañ ci xoolaat bu baax a baax suñu comportement beneen bi surtout la violence ak problème période politique bii ñu nekk nii élection yi di waaj a ñëw ak situation yi toutes ces informations kii ñëw ñun en tant que jeune nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax ce qui se passe lépp lu ñu jox yàlla dañoo jox ay xel du ñu ay ndaw rek nii nekk ko mais am nañu ay xel toujours
bu ñu proposé dara wala bu ñu waxee dara nañ ko seetaatal ko xool ba pare ñun nii bu ñu ko defee lan lañ ciy ñàkk ak lan lañ ciy am. parce que damay seetlu ni ñu bëri dañuy ñëw ñu am ak problème comme barki démb rek ñi ngi xeex ak policiers yi fii di xaañ xeer pour nañ génne suñu professeur boobu noonu ñu téewoon mais lépp luñ fi gis négociation la. am na yi nga xam ne jar ko ñun ay sénégalais lañ particulièrement des jeunes Lougatois ñun xamewuñu ci xulo xamuñu ci xeex ba ñoo ko sax ba fi ministre bi ñëwee di def première pose pierre. service espace jeune bii ñi nga xam ne ñu ngi ñu koy defaral fii nii lañ fa waxoon dafa leer naññi mu ne bu leen ko yàqate bu leen ko def lu ni seen moomeel la def leen ko seen moomeel. lañ ko tontu ko monsieur le ministre t'inquiète ñu Louga xamuñu xuloo xamuñu xeex bañ ñu ko sax boo demee au niveau national dañ naan waa Louga nga ne waa fecckat yi. fecckat yi loolu lañ lay wax waa Louga kuy fecc yaakaar naa doo xaañ xeex. kuy fecc yaakaar naa doo def dara li nga xam ne lu ñaaw lay nekk. parce que juste benn expression corporelle la. ñi nga xam ni ñu ngi koy def. en tout cas dama dernier message mooy nañu engagé wu jàppale suñu sœurs yi. jàppale suñu frères yi xoolaat bu baax a baax li ñuy def parce que avenir bii nii tey ñuy dund bu subaa ñun ñooy nekk ay mag bu subaa ñun ñooy yore réew mi ji kon nag war naa am ay personnes sains ay personnes yi nga xam ni dañoo sain physiquement am seen wér-gu-yaram am seen xel mu màcc mu màññ pour ñu développer Louga beneen bi entrepreneuriat moom moo nekk quelque chose bu extraordinaire xam naa ci dara tey jii nii nee na su ma nekkoon benn service est-ce que moment bii dinaa ko am pour toog di waxtaan ak yéen. est-ce que dinaa mën a def mais déedéet entrepreneuriat da lay permettre yow da ngay libre autonome. tu t'es autonome fu la neex ngay dem heure bu la neex ngay dem amoo kenn ki nga xam ne da nga koy rendre compte doo bind sax demande ne xaar ma demandé laaj ba xam. ma dem wala du ma dem. et cetera en tout cas. mën nañ cee delluwaat. mën nañ cee duggaat te mën na dem mën na avancer. ensemble Louga ca kanam rek. merci beaucoup Ibrahima Ndiaye Sow moom lañ seet woon fii si Artillerie Nord voilà donc waxtaanoon nag moom si dégg ngeen li mu fi wax lu am solo mais également si tamit message bi nga xam ne lancé na ko la jeunesse sénégalaise en tout cas mi ngi noonu yéenay dégg xoolaat bu baax a baax wax ji xam ngeen ne dëppoo na ak li fi nekk mais dëppoo na aussi tamit ak diine ak l'islam mën nañ ni parce que itam yàq amul solo mais xët amut solo xeex amut solo sànnante xeer amut solo li ci gën te gën cee neex moom mooy li mu terminé message bi mooy nañu waxtaan nag buñ ko defee moom mooy njariñ moo ciy génne kon en tout cas mi ngi noonu xam naa rek damay ñëw avancer ndànk si témoignage yi mënut a ñàkk de dama laa bett pour loolu. merci il faut ma def si yow ay témoignages. mënut a ñàkk kon donc suñu mbokki téléspectateurs yi ñu baaxoo doon di suivre seen site internet Bass Thiamb Louga kon donc mi ngi noonu ñu dem seeti témoignage yi te ñëwaat. Ibrahima Ndiaye pour ma wax ci moom dafa xaw a doy waar parce que kooku man maay papaam may nijaayam ñaar laa ci man quoi. ñaar la ci man et puis mu nekk sama élément boo xam maa ko encadré aussi parce que moom bi muy am pratiquement ay 7 ans la commencé di ma fréquenter 7 ans boobu mi ngi soogay jàng école nekk jeune éclaireur ma yor ko mu nekk branche jaune mooy 7 ans ba 12 ans branche jaune ci man la ko defee branche verte ci man la ko defee branche blanche ci man la ko defee branche rouge mooy ba muy am 22 ans donc ce qui veut dire que 7 ans ba 22 ans ci sama loxo la nekkoon quoi donc maa ko encadré ci lu bari moo xamante ni nag sama doom la sama rakk la ñaar sama jarbaat la yam parce que yaayam sama kóllëre rek moom dafa sori trop également papaam aussi woo ma dénk ma ko ci lu bari may wax nag ay qualités yi nga xamante ni moom laa xam ci wàllu jeunesse il est dégourdi entrepreneur yaru yaatu mën a bokk et puis am sens de responsabilité am technique d'écoute également parce que sooy wax ak moom da ngay comprendre c'est-à-dire moom ak yeneen booy yoo xamante ni ñi ngi woon ci mouvement associatif su may wax ak ñoom damay utiliser ay codes yi mën naa wax ak ñoom ba jóg te nit ñi duñu xam li may wax waaw dafa am ay langage yoo xamante ni ñi ngi koy waxante comme li ma wax léegi rek jaag foofu la jógee ay codes la yoo xamante ni dañ koy waxante mais nit ñi nekk ci environnement bi ñëpp mën nañ bañ a comprendre muy nag loo xamante ni loolu mooy déggoo parce que nit ki bu fekkee mën nga def ak moom benn dialecte di la wax ak moom ci benn kàllaama boo xamante ni fi ngeen nekk yëpp kenn mënu fa comprendre loolu partenaire la muy koo xamante ni également man tey jii nii suma président de la république wala kilifa yi gën a mag ci réew mi bokk doon woo te mënu ma dem mën naa ko yebal parce que j'ai confiance en lui gëm naa ko wóolu naa ko xalaat naa itam ne àdduna du yàgg bu si ba mu wane ginnaaw parce que li muy def chaque jour dina ma woo dina ma wax dina ma laaj conseil dinaa ko orienté donc muy partenaire boo xam c'est un partenaire potentiel c'est un jeune sama doom la mais c'est un partenaire potentiel parce que nit ki bu fekkee mi ngi échanger ak yow ci gis-gis ci waxtaan lépp lu muy def dina la laaj fépp fu mu jëm dana ko wax donc lépp loo ko sant aussi du ci réfléchir da koy def ba pare ñëw ne papa def naa lii ba pare donc amul loo ko mën a wax lu dul jaaraama di ko sant
sant également di ko gërëm di ko ñaanal projet yi muy dugg yi muy entreprendre yàlla may ko ci réussite. parce que doomu ñëwee doo ko ñaanal rëy da nga koy ñaanal gudd fan bu guddee fan dina rëy donc gis nañ papaam li mu def ci palmarès ci sport fii ci Louga yaayam aussi esprit d'entrepreneur bi mu am nga xamante ni vraiment jigéen ju mën góor la donc moom bu juddoo ci diggante ñaar ñooñu war naa am vraiment gis-gis ak xalaat boo xamante ni dafa leen war a remplacer ci seen taxawaay. ci njàmbaar effectivement dafa leen war a remplacer ci taxawaay ci njàmbaar gi ci jom ji ci fula ji ci fayda ji donc muy koo xamante ni liñ mën a wax ci moom bëri na mais olof yi nag dañ naan wax nit loo xamee ci moom lépp boo ko waxee ren ba déwén lu ko dal yaa ko catu. waaw donc mais nañ ci yemale foofu rek. di ko salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu Ibrahima Ndiaye Sow li ma xam ci moom mooy lu positif. Un jeune dynamique di jàmbaar boo xam ni en tout cas il prend tout son temps pour travailler temps bi yëpp bi mu am liggéey la koy def xale la mais xam na ni am na en tout cas un avenir boo xam ne war na ko sauvegarder moo tax il est là à chaque fois di def entreprise mooy di créer nu mu mën a épanouir noo xamante ni non seulement du pour moom kese mais aussi l'environnement bi ko wër dañ ciy am en tout cas bénéfice à chaque fois noonu lay liggéeyee. man papaam la donc defe naa ni wax ci témoignage ci moom y a pas personne plus placé que man pour ma wax ci moom loolu laa xam ci moom yàgg na ko def il a voyagé partout pratiquement ci Afrique bi ci ay mbiru entreprise ñu koy soxla expertise am expérience am muy dem di ko joxe loolu lépp dafay wane en tout cas taxawaay bi nga xamante ni am na ko par rapport ak entrepreneuriat ci li ngeen ko mujjee gis nii ci loolu la mujjee nekk bërki démb la dem Guinée demoon na Côte d'Ivoire également ñoo xam dañ ko woowoon pour mu indi expérience am bi nga xam ni am na ko accumulé na ko par rapport ak entreprise yi muy def ak liggéey yi nga xam ne mi ngi koy def surtout base locale ci la demoon pour joxe xam-xamam loolu nag yàlla mooy def loolu xëy na jël benn xale rek am na mu def ci moom kon tey jii bu bokkee ci lii ñu xëy na yaakaar ni bën na bokk ci ñett ñi niy jël loolu dañ naan war na mën a nekk parce que liggéey na ko fi boobu ba léegi il a toujours consacré sa vie ci entrepreneuriat ci entreprise ci nu muy développer en tout cas surtout base locale am et loolu def naa ni am na solo yamul ci moom rek wax naa la day def ay démultiplication yi maanaam bëri na ay jeunes Lougatois yoo xam ne ñu ngi fi expérience am la ñuy utiliser jamono yi kon choix am macha allah jàpp naa ni bu fekkee ni le jury wala ñi nga xam ni am nañu ñu ngi ko yëkkati am nañu confiance ci moom jàpp naa ne loolu dina baax ci Louga dina baax également ci jeunesse Louga dina baax également ci moom. wax naa la sama kër lay yeewoo fa lay añee fa lay reere sama kër la dëkk et may ngeen ma occasion sax ma gërëm ko par rapport ak lépp li nga xam ni mi ngi koy def lu positif ci sama kër ci man ci entourage direct am c'est l'occasion ma gërëm ko publiquement ñëpp xam ni c'est un jeune modèle. et loolu bu ko Louga amee war nañ ko mën a téye loolu laa ko yàgg a wax continue dans ce chemin teral nga sa yaay teral nga sa papa teral nga say rakk jàppale nga say nit kon defe naa ni loolu dafa am solo ci xale c'est un jeune xale bu ndaw la mais jàkk na ci yoon woo xam ni yoon wu am solo la kon lii ñii ñu nekk nii ci li muy jongante jàpp naa ni daf koy gën a mën a ubbil yeneen bunt te ñu ngi ñaanal yàlla ñaan yàlla que mu bokk ci ñett ñi nga xamante ni dañ leen jël ci projet bi muy projet bu am solo. daal yàgg na def innovation de taille yi rawatina Badara Samb ak président Béri Sylla yàgg nañ def innovation de taille yi Badara Samb c'est un jeune boo xam ni cadre jàmbaar dem na fu nekk ci àdduna moom it ngir joxe talent à chaque fois on prend de lui li nga xam ni moom la am expérience bu mu am la xam-xam la yàlla ko may et loolu bu ñëwee ni Louga ay la yowoon nag bénéficier wu leen ci xale yi dañ cee war a gaaw daw parce que mag ñaa ngi koy bénéficier woo adduna yëpp ñu ngi bénéficier woo ci xam-xamu Badara Samb kon loolu defe naa ni lu am solo la féliciter le conseil départemental ci concept bi le président Béri Sylla mi ne ci kaw nga xam ni lépp ci moom lay jógee dem ci vice président di Badara Samb mais Badara Samb également di ko gérer avec main de maître donc dañ leen lu dul rek féliciter di wax ni en tout cas am nañu solo lool ak njëriñ ci Louga fi nga xam ne fii la ñu soxee ko. Sidi moom mooy boy bu baax la boy bu yarul la macha allah te it am na ambition ci Louga bu waxuma sax ci boppam mais ci Louga daal loolu nga xam ci moom te it man mi nekk moom des années xam naa ni suñu fête gi ñu doon organiser rek parce que damaa jëloon lépp parce que
yan ko ndax li tax mooy dafa xam ni kii bi doxee ni dëkk bi doxee benn ñaarit parce que li ko gën a yitteel mooy développement Louga la bëgg daal mu développé waaw parce que te it man dama koy laaj yow lan nga ndax foog man fépp laa koy gis fépp laa koy seen waaw damay toog man ko yow Sidi yow lan nga yaa ngi ci ganaar yi yaa ngi ci kii bi ci sport bi yaa ngi ci mbirum kii bi planning beeg mbirum fépp daal waaw parce que moom mi ngi fépp te des fois ma la foo ne woon mu ni maa nga kër Momar Sarr maa nga waaw parce que moom am na ambition daal dafa nekk xam sa Sidi moom vraiment wax ci moom yomb na trop parce que xale bu joxe cër la daal te xale bu bëgg li muy def la it parce que même suñu xale yi taekwondo bi sax moo leen yore waaw boobu ba léegi daal amu fi benn jafe-jafe te Sidi moom vraiment daal mention spéciale la ñuy wax ci moom daal parce que Sidi fu mu la jox ku mu fekk amu kii ñun ñuy man mii di kii sax du jaar sama tur père rek la may wax waaw père la may wax musu jaar sama tur xam na sama tur waaye mënu cee jaar père daal la may wax kii jox ma cër bi war ci man yëpp jox na ko même xale yi mu yore ci taekwondo bi sax amul fu mu ci joxul cër vraiment xale bu baax la daal ñun daal dañ koy ñaanal daal vraiment li mu bëgg moo ko xam daal yàlla na ko sunu borom bi. di nga jot a dégg si témoignage yi nga xamante ne si sa mbokk yi wax nañu ko ana lay wax si loolu. en tout cas comme li wax rek je suis tellement ému. parce que yaakaaruma woon lii te gisuma woon lii. te xam naa ni ñii nii wax lii bu ñu gisoon benn ñaawteef it noonu lañ koy wax. ah oui mais bu boobaa dinaa xam bu baax a baax fi ñu jëm. parce que comme ni ñu koy waxee rek hier c'est une histoire passée. aujourd'hui c'est un cadeau que Dieu nous offre. et demain mystère la bi nga xam ne yàlla dong moo ko xam. comme démb ak tey. gaa yi ni wax ni léegi wax nañ ma ko. xanaa bu subaa ma xoolaat fi may gën a teg sama tànk bu baax góorgóorlu war na la de. waaw war na mu baax. war na ku ne sax mais en tout cas témoignage si lañ ci dégg am na solo. am na ñu may seetaan. maa ngi gërëm képp ku dëkk Louga. ndeysaan di gërëm tout le monde. xam naa ku lim juum. di joxante rendez-vous rek ba boobu. incha allah merci kon donc le 21 au centre culturel Mademba Diop de Louga. incha allah madame Mariama Sarr moom mooy ki nga xamante ne ak quelques membres du gouvernement. le président de la République war leen a décroché ñu war a ñëw ici à Louga. pour taxawu xale yi nga xam si ñoo nekk si territoire régional. kon donc lay wax si loolu. en tout cas comme ni ñu koy wax rek accompagnement de l'État toujours mi ngi fi. mais peut-être ñun ñoo xamul woon. wala ñun ñoo jaar ba mën see jot peut-être avec conseil départemental tey jii dinañu permettre opportunité bu extraordinaire. bu ñu mën a wane ñun l'image de Louga wane l'identité de la personne même de Lougatois. comme man li ma koy waxee rek man Louga laa juddoo. fii laa yaroo fii laa màggee fii laa jàngee alxuraan fii laa jàngee école Coxna CMT nouveau lycée war a dem fële université ma dem CFP jàng formation santé communautaire macha allah lépp Louga laa ko defee. mosuma génn Louga lu ëpp 21 jours. te bu ma demee 21 jours colonie de vacances la kon Louga laa am ensemble Louga ca kaw ca kanam rek. merci beaucoup Ibrahima Ndiaye Sow. jaajëf kon donc suñu mbokki téléspectateurs yi baaxoo doon ñu suivre seen site internet Bass Thiam bu Louga tey fii la nekkoon si at Thierry Nord doon seet si waaju baax ji nga xamante si dégg ngeen li mu wax lépp macha allah kon donc dinañ jox dig daje ak beneen invité bu ñuy amaat si fan yi néew jërë ngeen jëf. merci.